ku ne dégg na produit bii di kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyee ko Hong Kong kër gi nag mooy dëgëral kër gi di neexal kër gi fexe kër gi am jàmm soxna si bëgg boroom kër gi bëri doole lool ah kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn gis ngeen bu ne waaye bii nii kenn mësu ko gis ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis produit bi 30 000 francs lay jar ma nga bàyyee ko Hong Kong kër gi boo ko bëggee am dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47 78 703 47 47 dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool soxna si yëg boppam bu baax a baax boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax jàmm ne ñooy ñam leen kër gi mais nag 30 000 lay jar de yombut de waaye nag est-ce que jaru ko lii la waa kër gi wax waa kër gee ma yónni woon ci yéen kër gi Hong Kong la bàyyee ko. waaw mais da ngeen fi yëngal moo tax ñu ñëw fi. fii Sénégal man Actubuzz. maman tey kontaan nañ bu baax a baax tey ni nga ñëwee teeru suñu yaay ñu baax ji muy Daba ci foire tey noo gisee liggéey bu exceptionnel bi mu def tey. non loolu dama cee kontaan kii bu ma joxee peut-être damaa war a ñëw wax ak moom dama war a ñëw seet si ko Daba nit ku baax ni ko oyof nee naa la chaque at da koy def foire bi day gën di yokk te mënu ci dara ndax Daba nit kese la ku simple la moo tax ma ñëw tey wuy si ko. tey say dégagement ak tey ni nga dugg see lan. non kontaan rek ba ma ñëwee tëll gis xale yi ku ne samp sa taabul daal di dëggal sa bopp daal di jaay man liggéey rek laa xam ma kontaan sama deret di yëngu rek ma daal di bàkku rek daal di ñëw rek sànneeku. tey bi nga dugg see xale yëpp a ñëw ànd seeg yow maanaam sa complicité ak xale yi lan la. xale yi moom aw ma seen fay ndax nee naa la chaque jour lu ma dem ak lu ma demul ak yëpp damay ci kontaan nga xale yi foo nekk ñoom ñu fekk si la kon loolu sant yàlla la. tey ñu gis Astou Laobé ñëw accompagner la mu doon lu rafet. Astou Laobé moom dañoo yàgg moom barke Serigne Babacar Sy Astou Laobé nit ku baax la nit ku oyof la ba pare mën nitam loolu tax mu gën maa neex Astou Laobé dafa mën nitam mooy fi nga nekk foo fekkee wala foo taxawul yëpp foo nekk mu def mën nitam moo ko fa téye. Astou Laobé ñëw ànd ak yow nga ànd ak xale yi ñëpp ñëw ay ñoom Cheikh ñëpp topp la nga ànd ak sa góor gu baax gi nga xamante ne ki sam papa la sa papa la ki mooy sam papa moom gis nañ ko moom day ànd ak yow ci lépp yéenay bokk lépp sam papa la moom seen complicité yéen ñaar lan la quoi. non kii may ànd foo moo tax waaw ki sam papa la papa ji daa dugg ci moom moo tax te dafa naturel ñu naturel day yàgg. tey looy wax sa suñu maman Daba li ma koy wax rek mu gën a góorgóorlu rek foire bi sax at day gën di neex day gën di yokk day gën di baawaan te kenn mënu ci dara dëgg yàlla xale yi moom moo leen mën gaynde la ndax nee naa li muy def ni yombul lii ku nekkul gaynde ku ne doo ko mën barke Seydina Mohamed yal na ko yàlla fa cat bàyyi ko ci ba ci kanam a kanam mu éggale ak yéeneem ndax nee naa la booy def sa liggéey boo gëstoo gis sa yaay rek jartu nga tiit. mais la moo tax yow ñëw indi table comme ni ko gars yi di defee nga indi boutique bi kon moom woo na ma ba ma woowee dafa fekk ma jeexal bagage ni ba suba laa war a bagage bu tool ay bagage ma ne ko Daba dama jeexal mu ne ma ñëwal may naa la table nga ñëw toog jaay su ko neexoon du ko ci fekk ma ne ko Daba man aw ma lu ma jaay Sambra Kousey dem na place ba amatul dara ba suba laa war a jël bol dem ci bagage suba nga war a dem ci ay bagage bi daal di ñëw waa borom doole xamul daal Seydina say secret lan la joxal xale yi liggéey rek mais nag sax xam nga ñu bari dañ la doon xaar fii nii parce que ñu bari ñu ngi naan Fanta Mboup mi day ñëw ci foire bi xam nga ñëpp dañ la si doon xaar pour nga indi ay bagage pour nga teg mais lan moo waral loolu lan moo xew ba ñëwoo nga indi bagage yi non woo na ma ñëwal dama lay may table nga jaay li ma la waxoon laa lay waxaat ma ne ko Daba ma dama jeexal bagage instant amatuma bagage bu mën a jaay mu ne ma indi Sambra Kousey nga ñëw jox naa la place boo koy monté ma ne ko Daba amatuma Sambra Kousey parce que Serigne Babacar Sy woo na ma ginnaaw bi am na solo ginnaaw bi nga dugg see macha allah foire bi dafa yëngu ñëpp naan Fanta mbir boo xamante ni macha allah c'est exceptionnel mais coow li bëri na tey xew yi bëri na tey nga bàyyi xew yëpp ñëw si xew bi nga xamante ni mooy foire bi. est-ce que lu ma. maa lu tax xam-xama nee na maam xew yi bëri na. waaw xew la moo tax nga bàyyi xew yëpp nga ñëw ci xewu Daba bi. man yëguma ne ay xew-xew am na. xewu Daba rek moo ma ñor. jamono ji moo ma yëgal moo tax ma ñëw ci kër. mais nga baal ma nag am na ay rumeur yu ñu doon dégg quoi nee dégg na lijjantiwul benn xew bu am ci dëkk lijjantiwul benn xew bu am ci dëkk bi fii Sénégal boo yëgul sax xew am na yow may dégg kon li gars yi moo xam la lijjanti lu ma déglu attentivement man nga ma sa loolu ma laaj ma tontu li dama ne moom lijjantiwul benn xew bu am loolu nekkul ci benn xew
da bàyyi ma foire léegal ko benn dafa amu woon jot amuñu woon jot doon liggéey yooyu nekkoon suñu liggéey di focus amuñu woon temps kon carte bi tey la ngi doog a am jot déglu ma rek loolu wax na tontu mën na jaar waaw ñëwul ma doon posé question waaw ñëwal kay dama ne kon tey ñu jàkkaarloo tey da bàyyi moom foire dañu invité foire ñu ñëw amuñu woon jot fan yi rek tàppe taxul woon ñëwuñu fi ragal taxul woon ñëwuñu fi mais dañoo amul woon temps pour ñëw fi tey la ngi doog a am jot pour ñëw ci foire bi ñu ngi ci digg foire bi toog suñu yoon nekkul ci xew jaamu lijjantuñu xew jaamu kon rumeur yi gars yi noonu wax naan ay dañ leen a jox carte ngeen delloo carte yi kon loolu ay rumeur rek ay ñàkk rumeur ñu loolu keeruñu ko ñun Mbour la nekkoon def suñu sorte ñëw nekk suñu liggéey di focus jógee nañ ci focus bi ñëw nañ ci foire da bàyyi dara xelu ku dee bàyyi projet ñun suñu xol dañ koy féexal kon dañoo ko ñun nekkul ay nit ñoo xam dañuy mer ñun dañuy kontaan fu ñu toll dañuy féexal suñu xol suñu yoon nekkul ci carte lijjantiwuñ xew lijjantiwuñ génte lijjantiwuñ tëj suñu yoon nekkul ci yooyu yëpp ñu ngi fii di ko def di ko rukk lijjantiwuñ carte suñu yoon nekkul ci carte loolu du ma ci wax parce que ñoruma loolu wax suñu maman carte yooyu ñoruma du lu ma ñor man jaay ma carte yooyu ñoruma lijjantuma carte yi sama nekkul ci carte yi xamal lan lijjanti ñu foire kay waaw léegi looy wax ci foire bi suñu maman ji samp fii ci li nga xamante ni ñëpp kontaan nañ Sénégal bi bu déwénee yéen lan ngeen nar fas yéene indi incha allah bu ñu fi fekkee kii femme de barante la kii sénégalais kii Diomaye naka la doon woo nee naa Sonko woo ñu toog ñu waxtaan ak moom xamal tax parce que moom bu dee mu baaxee réew mu normal doxam jógu ci kii jigéen gu mën góor la ba nga xam dafa yàgg ay at ci ginnaaw laa xaman Sénégal bu njëkk la nga xamante ma mu nekk femme de valeur nekk nit bu baax nekk nit koo xam ne negaa nangu liggéey am jom am fula am personnalité bëri valeur lii muy def nii am na ñu ko woon jéem a toppandoo ba demee ba ci biir ngeen ngiro andi yeer moom mu nekk génn di pousse kii sax ànd dama ne am na ñu ko woon jéem a def li muy def ni ñu foire am na ñu ko woon jéem a toppandoo di ko toppandoo xam nga Sénégal dañoo tàmm bu ñu liggéey dara rek bu ñu am ñu tëg ko bët xëy na nit ki mën na jëmee am dara sax mais dañ koy tëg bët parce que noonu la ñuy def dañuy tegaat bët léegi nit ko doon ko jéem a def jamono ji nee naa dafa andi yeer parce que mënu ko fii boo mënee mën nga boo mënoo bul forcé boo forcé da ngay ngiro kii li muy def ne da ko mën te yaayam da ko ñaar yaayam ngay toog kii yëmbal rek essentiel ma ñoo ma ko tooñ yëmbal kii dama ko xam bu yàgg si yëmbal bu njëkk dañ koy ñaanal foire mu koy def ay foire def ko international def ko foire boo xam day nekk international France États-Unis ba àdduna yëpp di xam tabaay loolu mën naa nekk ba mu dem ba am loo xam ne nee naa lu toll nii di ko defal boom boo xam du fay foire du fay dara loolu lañ koy ñaanal jigéen bu baax la waaw kontaan nañ bu baax a baax léegi maman Fanta maa ngi lay nekk ci réseau yi di ko lëmbe Fanta sa diggante ak Mame Ndiaye Savon ku ne gis na ko yéen ñaar nekkoon ngeen ñoo xamante ne fii seen ànd ñëpp ko bëggoon ñu jékki-jékki rek gis li nga xamante ne moom moo di rupture am ci mais tey ji ak lu mën di xew gis nañu ñu xewle ki nga xamante ni moom moo di guy gi tuddee ko doom tur bi nga xamante ne dégg nga guy gi tuddee ko loo si wax te nga maa laaj ci madd bi may jàmm neex na de madd bi neex na mais Mame Ndiaye aussi neex na nañ jox dama ne nga laaj ma ci madd bi may jàmm ak foire bi ma ànd laaj ma ci dabaay ba ma laajee ci dabaay ma wax ay bal ba ma laajee ci dabaay ma wax ay bal ñëw ci dabaay dabaay laa ba ma ci laajee ci dabaay ma wax ay bal lu du foire bi neex am ambiance xale yi ñëw jaay tubaari kàlla masa li may wax chaque jour ne la boo jiitoo di nga dégg lu ne te dabaay bu fa jiitu ànd ak xale yi jël leen def leen comme seen bopp di leen digal lu baax liggéey leen avancé leen tey ba ma duggee dama kontaan nga gis naa xale bu ne mu samp taabalam sama yaram tàng moo tax ma ñëw di bàkku tey barke Seydina Mohamed kenn du moom mais Fanta comme ni nga koy waxee tout le temps boo jotee nit bu ñu la laajee nga ne xamoo diw dafa mel ni kon tey da ngaa fàtte Mame Ndiaye wala xamatoo déggoo li ma la wax boo ma laajee ci madd bi saf gi mu sax ak ta dang ma wax la ci barke yoo nañ ci bi yàlla ma xam pourtant nag jéeg nga waroo daw question de maanaam ma lu may daw question ragalu ma waaye lu ma ñor man lu ma ñor ba tontu ci lu ma ñorul du ma ci tontu doom beeg yi concerné Mame Ndiaye ñorul wax madd bi moo ma ñor leneen ñor gis naa la ñu interroger la nga ne xamoo ki nga xamante ne moom moo di Adji Mass est-ce que tamit Fanta sa communication tuuti doo ko xaw a changer pour Sénégal yi nga xamante dañu la bëgg ndax tey boo nekkee ki nga xamante ne moom mooy Mame Ndiaye Savon wala nga nekk ki nga xamante ne moom moo di Adji Mass ñëpp xam ne xamante ngeen problème du ñàkk day am parfois tamit ñu posé la ci question nga ne xamoo leen nekk loo xamante ni moo la boo xamante ni seen si dafa nekk loo xamante mën nañu ko jàppe sax gros mot parfois ci koo xamante ni xam nga ko est-ce que jotul tamit même boo jotee nit tamit nga maslaa dëgg la non fii amul lu ñuy maslaa amatu fi boo ma laajee bañ ma laajee dama ne la xaw ma ko te xaw ma ko fa laay taxaw ba tey ne xaw ma ko xaw ma ko suba heure bi nañ ma séntu ci vol yi ma toog ci la ni ci vol yi ma toog suba damay voyagé daal waaw damay voyage am blessé alors dabaay ñaanal ñu rek dafa dee dafa sonn merci beaucoup.